الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بوك جوليتي جامو يالله غينا بو سانتي يالله سبحانه وتعالى جولي سيدنتي صلى الله عليه وسلم دي سيرني امول كين ولا لين لو يالله جامو سي دغ كودول يالله سبحانه وتعالى ني سيري دي دغال ني محمد صلى الله عليه وسلم ndaw bi yalla te yene tabla ginaaw lolu mbok juriti comme ni ngeen ko xame man ak yeen ku beug su neet bi ñewé nga goop lu bari nga am rendement bu bari lan ngay def yakarna do baye ba ndox soteku ngay soga commencer jup prouti jiwu wara pour mëna dem defari say ruut sa tol yakarna di nga jup taxaw ci lolu manam wuti jiwu bu baax dem ruuji sa tol avant newet bi ñew so bëggé goof lu bari loolu motax yalla subhanahu wa ta'ala daf ñoo bind indi ñu ci aduna ngir ñu jaamako yalla nak am ay occasion yum ñu may yo xamantene ay occasion la ngir bu ay tiyaba yu bari bokku na ci occasion yoy moy wéru koor nak ñewugul waye suma joomul fekk ay fukki fan wala luko jégué di len ci dugg kon nit ki naka lay ko wara wajale lolou mo nek suñu khutba tay suñu khutba tay dañu bëgg fatalante manam naka la nit ki wara wajale li di wër koor ngir mën ci dëgg lolou nak ma ngi ci nam nit ki lan la wara def lan la wara jëf lu ñëk ci lim wara def ngir wajale ci wër koor moy mu xam mu bayyi xel yëg ne mu ngi ñew mu yëg ne wer bu mag ni ñew wer bu am place wer bu am dayo mu ngi ñew nit ki wék lolu ngir yék bobu mu koy yék yenen tibi sallam bu wer bi terwar ci première goudi li dafa daan wax sahaba yi neen wer bi li dina ci am ak li dina ci am ak li dina ci am lolu mu len di wax ngir lan la ngir manam ñom ñu mëna jumlu jaamu yalla ci wer bi ngir ñu mëna gorgolu ci wer bi comme lu melne mu ne len ne wéru koor amna ci benn goudi bo xamné mo gël djuni wér laylatul qadr khairu min alf shahr laylatul qadr benn goudi la rek waye jaamu ci yalla mo gën fouf nga jaamu yalla ci djuni wér té djuni wér boko don natoblé mu ngi xaw tollo upp na 80 ani té lolou xamna du lu touti ci benn goudi rek go jaamu yalla dan na len waxit né wéru koor bu duggé safara dañ koy tecc aljina dañ koy ubbi sheytan dañ koy jeng moy dañ koy tak dañ koy chéné kon bir yoy aussi nit ki bu ko xamé dina tax mu kon gorgolu bu baax ci wér wowul kon lu ñëk ci nit ki moy na xamné wér wu mag gi ci karamam waye wér wu mag mu ngi ñëw ngir mu mëna gorgolu jaamu ci yalla ñaarelu mbir bo xamné nit ki war na ci gorgolu ci jamono yi nga xamné ñu ngi tollu ci wér bi dess quelques fan rek bi dugg ci wéru koor moy nit ki na dugg ci wéru koor mu kont am contentement moy mu am ci bek mu bet ci dugg wér koor mu baña nek lo xamné da ci dugg ak contre cœur moy manam xolam neexul manam contanul dedet wér koor bo ci dugg nang ci contane lan motax ngay contane ndax xéewal la xéewal la xéewal la motax mu nek xéewal bi ci ñëk yalla dafa def nga nek mo la bind bind bi la yalla bind rek mëno ko ci fay kon nang ko ci wara sante ñaar yalla mo la may nga dund ba féké amna ño xamné dem nañ yalla yobul na len yow may la nga féké kon lolu dang ko ci wara sante ñett yalla def la nga nek julit am ñeneen ño xamne yalla na tole len neewu ñu julit kon ñoñu lolu du seen programme bokku na ci xewal yi la yalla may la nga may wër nga am wër am na ño xamne wëru ñu ñu ngi mëwet naan bu ñu wëron dinañ wor mais wëru ñu yow yalla may la wër bokku na ci xewal yi aussi yalla may la nga am liberté am na ño xamne daaw ñu ngi woron and ak ñu di wor tay xabi mu ngi leen fété ginnaw daaji ciari mu ngi fété ginnaw moy amuñu liberté pour mëna def niñ ko doon défé kon da nga wara sante yalla ci lool lool yépp da nga ko ci sante yalla sante bi nak mu baña nek ci lamiñ kassé mu baña nek nga ni alhamdullilah rek waye yalla bokay sante da nga koy sante ci sa lamiñ waye sante ko ci sey cieur moy lan moy yalla lepp lu mu la digal nga womatul ko nga womatul lim la digal bokku na ci li nga xamantene nit ki war na ci gorgolu mu duggé ko ci wéru koor moy nit ki mu toop toop mbokk julit yi toop li nga xamantene am nga ay recc ndax man ak yeen ku si nekk si ñun am na ay recc ku si nekk si ñun
man mi di wax yow mi di ma deglu ak keneen ak keneen ku si nekk bu yàlla jural tey sa bakkan nga xam ne am nga ay wàññeeku wàññeeku ndax bu doon ku baax nga di nga ne suma yëgoon gën a dool yi bu dee ku defaloon lu baax nga di nga ne suma yëgoon ma baax kon tuub ci ñëpp la war tuub delluwaat ci yàlla waaye tuub bu dëggu tuub boo xamante ne dafa dëggu mooy lan li ngay tuub nga bàyyi ko ndax tuub dafa am ay charte dafa am ay condition yoo xam ne su nekkee ñëwul rek tuub ba baaxul la ngay tuub mu nekk ab bàkkaar boo nekkoon nga ba ko moo xam yow daa woo woor moo xam yow da nga naan woor di woon wooru gàlle di dëbbatu di lekk mi ñu jàpp ne da nga woor moo xam yow da nga amoon gëm-gëm ne man woor tegul sama kaw du ma woor yu mel noonu moo xam lu newoon ci yow ci ay bàkkaar moo xam da nga doon woor yàlla nattu la ngay jël loo xam ne islam da koy tere te weeru koor da nga koy bàyyi nga tuub ba ko su weeru koor bi ñëwee nga mun ko jaare ba ko kon nga tuub sa digganteeg sa borom tuub bu wér mooy nga bàyyi la nga doon def li nga doon def da nga koy bàyyi benn ñaar nga rëcc loo ko doon defee ñett nga dogu ne doo ko defaat waaye bu dee lu dox sa digganteeg nit la booy tuub da nga koy jël nga delloo ko loolu nga delloo ko àkkam kon nga jéem a respecté mbir yooyu ngir tuub dellu ci yàlla xam naa waxtu bi moo xaw a gàtt mais incha allah bu soobee yàlla ci suñu xutba yii di ñëw dinañ ci gën a yaatal.